sutura bi ma doon wax nag société bu mu dem ba amatu fa rek dina bëri ci biir société boobu nit ñoo xamante ni ci njàqare la ñuy dund, nit ñoo xamante ni ci aw tiis la ñuy dund, nit ñoo xamante ni daal maanaam seen dund dootul facile. ndax dafa am ay nit ya nga xamante ni naturellement sutura daf leen di gën a lépp. àddina ak li ci biir buñ ko doon am itamit te du ànd ak sutura, il préfère bàyyi loolu yëpp ngir sàmm seen sutura boobu noonu. moo tax nag ñun bu ñu demee ba nekk société ba nga xam ne daanaka nit ñëpp amatuñu sutura, boobaa dina am ñoo xamante ni seen dund dina xat lool. ndax dafa am yoo xamante ne ni ci sutura rek la xaj. am na ci tey ñi nga xamante ne ni ñu ngi dund ay problème, ñu ngi dund ay tiis, ñu ngi dund ay mettit, te ñun xam nañu ni nit xajoowul lépp. moo tax dina jànkonteel ak ay problème ya nga xamante ne ni li koy dimbali ngir problème yooyu wàññeeku mooy mu dem confier wu ci nit, maanaam waxtaan ak nit ci problème yi mu am, ndax loolu dina ko permettre fardu bi bu diis bi mu yenu daal di wàññeeku. parce que problème moom fardu lay doon ci yow, mais nag yàlla dina la dimbali, il suffit que nga waxtaan ci ak nit rek day mel ni da ngay partager poids wu fardu boobu noonu ak moom. moo tax il suffit que nga waxtaan ci ak nit problème bi nga am rek, amaana même boo amul ay solution sax problème boobu noonu ni mu doon peser ci yow dina wàññeeku de trop. waaye nag problème bi mooy bu ñu demee ba nekk société ba nga xam ni nit ñi daanaka amatuñ sutura, yow ci sa bopp doo xamati kan ngay confier wu. moo tax da ngay mujjee problème lu mu diis tu préfères garder ko pour yow sa bopp kese. parce que peut-être dinañ ne ma am nga say waajur pour wax leen sa problème partager ko ak ñoom, certes, waaye le problème qui se pose mooy léegi diggante waajur ak doom léegi bëreetul communication. comme ni ma koy faral di waxee rek, waajur yu bëri ñoom dañu yaakaar ni leen war jëm seen doom rek mooy ñu dundal ko, inscrire ko école mu jàng et tout ça. fàtteel na nag communication dafay doon la nga xamante ni lu am solo seen diggante, ndax waajur mooy doon ko nga xamante ni mën nga ko diis problème bu ma mën a doon ba pare toog ak xel mu dal, parce que da ngay xam ni wala da ngay gëm ni du jël sa problème boobu di ko génn ci mbedd mi di ko wesaare. ndax waajur bu yàqee doomam mel na ni boppam la yàq, waajur bu xaawee suturee doomam mel na ne suturaam ci boppam la xaawi. moo tax bokk na ci nit yi nga xamante ni mën nañoo dem confier wu si ñoom, boole ko nag ak xel mu dal, ndax di nga am tranquillité jàpp ne bokk du mës a génn di ko raconter ci. mais nag le plus souvent comme ni ma ko waxee rek, communication boobu noonu du daw ni mu waree ci diggante waajur ak doom. te parfois sax am na waajur yi nga xamante ni c'est un peu compliqué pour nga dénk leen secret. du question que dañuy dem vilipender la, mais am na si waajur yoo xamante ni dañuy am benn confiance bu abusif bi jëm sa ñenn ba say problème yow mën nañ dem waxtaane ko ak ñoom, yaakaar ne dinañ jële saafara, te ñooñu duñu doon ñi nga xamante ni mën nañoo téye. te dama koy faral di waxee rek, secret moom dafa doon lu diis la nga xamante ni du ñëpp ñoo ko attan ba war kaa mën a téye seen bopp duñ ko partager. parfois sax nga gis ay waajur yoo xamante ni malheureusement sëyatuñu ak sa beneen waajur, maanaam sa waajuru góor sëyatul ak sa waajuru jigéen. le plus souvent fekkee dafa am beneen soxna te yow yàgg soxna soosu noonu demeewu leen noonu, parfois da ngay gis ay doom yi nga xam ne dañuy éviter di dénk seen secret seen parents yooyu, ndax yaakaar nañu peut-être dina ko wax seen tante, te kooku peut-être buñ leen ko waxee ëllëg moom itamit dina jël secret boobu utiliser contre ñoom wala leneen. moo tax maintenant ce n'est pas toujours évident que ni parents yi dinañ leen mën a wax lépp da nga xamante ni war nañ ko mën a dénkante ak ñoom. léegi imagine-toi si nos parents ne sont pas bien placés pour leur confier nos secrets, qui d'autre sera bien placé pour ñu koy dénk suñu secret. chaque jour moo wax ko, parfois am loo xam ne daf lay tiital. parfois da ngay gis jëkkër ak jabar yoo xamante ni ñu ngi doon sëy, ñenn ñi dem sax ba am doom boo xamante ni boole na ñoom ñaar, nga gis ñu tas, ngay gis ñuy toog ci internet bi ku nekk di weer moroomam sans autant sax ñu sóoraale ne am nañ ci doom. ndax ku jigéen ki toog di wax problème bi mu amoon ak ku góor ci biir sëyam et tout ça, rendre compte ne moom bàyyi doomam la nekk noonu di yàq deram ci toile bi ñëpp di ko gis.
ku góor ki nga xam ni mu ngi doon sëy ak ko jigéen ki ñu dem ba am problème ñoom ñaar sëyatuñu mu génn ci internet bi ñu koy interviewé muy wax ci ku jigéen kooku lu bon moom bàyyiwul xel ne yaayu doomam bi mu jur la nekk instant bi fii di ko vilipender di yàq deram et tout ça. léegi yow mi nga xam ne nag yaa gis situation boobu yow est-ce que war nga am naïveté di jël say secret di ko dénk koo xamante ne nee nga sa far la wala nee nga sa copine la far ba nga xamante ne yow chaque instant mën ngeen a couper lien yi ku nekk jaar gauche ki jaar droite su gën ñi dem doon sëy ba am doom ñoo sóoraalewul seen doom bay vilipender seeni morom yow est-ce que yaakaar nga ne kon sa far bi wala sa copain bi war na la mën a tël say secret ba lépp nga koy dénk moo tax parfois loolu ce n'est même pas envisageable parfois aussi tam dinañ ne ma sa frère war nga ko mën dénk sa secret certes waaye ñun ñoo doon ñu nga xam ne encore une fois mënuñu téye secret maanaam sa frère bi ngay wax sa secret wala sa sœur bi ngay wax sa secret parfois tamit bon xam nga amour moo koy jàpp bu parfois du téye secret boobu comme il le faut parce que addina bi koo wóolu rek le plus souvent moom tamit am na keneen ku mu wóolu te ki mu wóolu noonu ça veut pas dire que ne wóolu na ko rek kooku c'est une personne digne de confiance. Ça veut dire que mën nga ñëw sa frère nga wax ko sa problème et tout ça moom mën na am problème mu toog copinam wala soxnam wala et tout ça waxaat ko problème bi ngir aussi ay solution kooku bu fekkee doon koo xamante ni tey na la am wala mu doon koo xamante ni ñaar si ni diggante demeewul noonu rek après aussi dañuy gis ne faay mën na am par rapport ak sa secret boobu noonu moo tax da ngay dem ba société bi dafay toll foo xamante ni yow doo xam ci kan ngay confier wu doo xam sa parent nga war a confier wala sa frère ay xarit moom n'en parlons même pas parce que comme ni ma ko waxee rek ñun loyauté bu bizarre la ñu am léegi mooy tant que yéen a ngi ànd rek laa mën ngeen teewalante ay secret mais bu ngeen di séparer wu rek kenn ku si nekk di commencer tas moromam genre le plus souvent ku dugg ci toile bi di xool ñu bëri ñuy yàq seen der seen yàq bi ñuy yàq seen der information c'est ay personnes yu proches lay jóge si ñoom quoi. donc ça veut dire que yow dootoo xamante kan ngay confier si secret quoi moo tax ma doon wax ne bu ñu demee kon bu sutura amatul rek bëri na ñu nga xam dinañ dund ay problème parce que da ngay am problème waroon ko partager ak nit pour soulager mais doo xam nga kan nga koy partager te du ci domaine boobu kese bëri na tey ñoo xamante ni tey am nañu ay problème ci wàllu finance maanaam ñuy xëy peut-être am problème garab bu ñu war a jënd wala ñi war a joxe dépense seen kër wala ñi war a dem liggéey manqué transport et tout ça mais da ngay gis ne ñooñu le plus souvent da nga siy gis ne nga xam ni il préfère dund seen ruq te xooslu di dund bu metti que ñuy dem si nit di ko wax seeni problème mais le plus souvent bëri na ñooy dem di wax sa problème non seulement duñ la ko fajal mais duñ ci yem mais dañuy ëlbati ko waat di ko waxtaane waat te yow teraanga bi nga defal nit ki waroon nga ko sax mën a nëbb li ñu naan sa loxo ndeyjoor bu ko joxee sa loxo càmmoñ na ko umpale mais malheureusement ñun dañu tàmm di def ba pare di génn di wax waxatuma nag di def ba pare di wax même ñoo xam ne duñ la sax defal mais dañuy ëlbatu ko wax di wax naan diw de jaar na fi dem doon sàkku si man nangam ak nangam ak nangam dina buñ demee ba nit ñi amatuñu sutura yow da ngay dem ba boo amee say problème tu préfères sax dund ci ruxu di dund souffrance que ngay génn ci biti di wax say problème ndax rek bañ ko xaawi sa sutura wala yooyu noonu je dis pas que ne nag loolu dafa dagan wala genre nekkuma ci domaine wala damay rek relater ay faits parce que diine moom xam ngeen dafa tere ki nga xamante ne amul ba pare rëy pour dem di tàllal loxoom ak yooyu noonu kon waxee ma domaine boobu mais damay wax rek ci li nga xamante ni ay conséquences nga xamante ni ñàkk sutura moo ñu ko yóbbee tey moo tax sutura soosu dafa am importance malheureusement nag ñun xamuñu gravité bi mu mën a jur bu fekkee dafa dem ba amatul société ba si parfois sax yenn feebar yi parfois da ngay gis ne comme lu ci mel ni tey don de sang ñun ñëpp xam nañu ne lu am importance malheureusement nag nekk na Sénégal nga xamante ni nit ñi maanaam dañu koy négliger loo am solo la loo xamante ni kenn ku si nekk suñu chaque 3 mois war nga mën a leen defi ji ko bu fekkee du lu indi benn gàllankoor si wàllu santé ak yooyu mais le plus souvent dañuy gis ne dañuy dem di def don de sang du ñu ñemee coché zone bi nga xam ne dañ lay laaj ndax ñu defal lay analyse ci sa sang ba xam ndax am nga feebar bu mel ne VIH sida wala genre yooyu noonu quoi parce que nit ñi dañu dem ba ñàkk sutura boobu noonu moo leen di ragalloo parce que xalaat nañu ne bu ñu demoon ba def loolu analyse boobu noonu rek mu positif xalaat nañ ne maanaam nit ñi dinañ ko yëg parce que dama yàlla jéggal mais ñi nga xam ne tey ñenn ci ñi nga xam te ne dañuy nekk ci corps médical bi wala ñu nekk pharmacie wala genre ñooñu bu fekkee amuñu sutura rek dañuy tax nit ñi bu ñu demee ba gis yenn situation yi dañuy ragal di si plonger parce que ñu ngi xalaat ne bu ñu demee def test nangam mu positif ñooñu dinañ ko génn wax ko diw de ñëw na fële doon def test VIH dafa positif wala genre yooyu mais bu leen leeroon ne tey
docteur bi leen di xool ko am sutura la et tout ça genre du ñu am benn problème pour dem faju ji moo xam problème VIH bi may wax la wala parfois ñi nga xam te dañuy am ay feebaru impuissance sexuelle wala genre da ngay gis ne ñooñu dañuy ragal sax dem di faju ji parce que xalaat nañu ne nit ñi amatuñ sutura te ki nga xam te moo leen di faj bu fekkee amul sutura rek ëllëg dina xaawi seen sutura yëpp mooy da ngay gis ne nit ñi dañuy dem ba dañuy réticent par rapport ak yenn yi moo xam ci li mu wax léegi wàllu médecine ak wàllu ay confier ay secret wala wàllu ay soxla mbir pour dem ci nit mu fajal la nga am soxla wala déet ba sax parfois gis ñoo xamante ni du ñu sax bëgg ku leen seet si ndax kenn ku si nekk si ñun bon peut-être boo génnee si biti mën nga sago et tout ça waaye la ngay dund si biir kër yow kese yaa nga xam mais ñàkk sutura nit ñi yóbbu na si nit sax ba du ñeme invité gan ci kër am na da ngay gis ne dañuy éviter sax nit di ñëw di seet si quoi parce que nit ñi bu ñu duggee sa kër sama classe gi ñu ngay xool lu fi am ak lu fi manqué li jaar yoon ak li jaar yoon bu ko def buñ ci si biti apporté waat ko moo lay wan ne kon ñàkk sutura boobu bu demee ba nekk société rek li muy causé si ay problème day bëri moo tax kenn ku si nekk suñu la waraat nga jël jikko jullit jikko woo ko te bu ñu nee la jikko jullit mooy nga suturaal sa bopp comme ni ko Yonent alayhi salaatu wa salaam waxee yàlla ñun ñëpp xam nañ ne mooy as-Satiir mooy ki nga xamante mooy sàng jaamam yi sutura yàlla bu fekkoon du ñu sàng sutura li ñu gars yi di wax rek kenn du génn ci mbedd mi di xuggale ko wala di yëkkati ay mbagg ndax li Chérif Mansour di wax rek li yàlla yor si ñun si ay audio ak ay vidéo bés bu ko tasaare woon defe naa kenn dootul génn si mbedd mi kenn dootul ñee kenn dootul am benn sac si kanamu nit ñi moo tax ni ñu yàlla di suturaale nañu koy suturaale suñu bopp mais aussi nañu koy suturaale suñuy moroom